dina ci ñew ci operation zero crime moy way tak deri ab kurel bañ tabu kurel bu bu sax la seen taway fi ci rummi pour gis dal dañu fank ñi nga xam dal dañ nek di daf ak mu ñawte fi ci rewum gambi lu tolok ci ay doomu adama yu taku ñom nak japp ne len yene kay bi di uyo ci fatene wog amna lam ci indi desten ko jukki ci bi lay jotay wu xibar naka nunu dina ci ñew ci walu buntu jeew den ben gatchum mirum tirit manam dal fan nak jeund ak jaay jamono bi nak aduna ne amna ab keet bam khatim ciap deugñ ciaba khalima pour jeebal ko ñi nga xamna dina yengutu ci wuule fana moy jeund ak jaay ak yim ci am keet go xame dal des na la meuna dolel pour luñu mel nga man koy def fi ci mum rew kaddu jowriñ bi amna lan ci addu lolou fatina la ne wone bok ñun ko deugñ denen ko yatal ci bi de xibar yi batay dina ci ñew fofu ci tundu ciaku bantak ci fara fagne ci beut gannaari remi mom papulo mu ñu fa togal amna lajjat tontu bi nga xam dal mu ko amal ñenn ci ñi yëngu ci mbiram jaak ak jënd moy Sénégambie trade muy ab lukulo bo xamne Gambia ñoko lukulo ak Sénégal ci fofu ci tundu beut gannaari remi gis na amna jënd ak ak jaay bu fay xew ci jëmono gi ñu tollu tembe tembe papulo mom moy tewna fa ci kanam tuti denen jokko ak mom mu indi ñu la fa gëna fess ci bobuli tundu lo tamet de ngeen ko deg ci bi lay jotay wum xibar dana ñew ci bi di xibar yi kaddu ki nga xam dal moy Madi Jobate nak tay ji dalna president Adama Boro njiteli rew Gambi ginaaw nak bam deg njimine daf don tukki fofu ci Dubai way nak daf ko fomon ci samedi bi sax president Adama Boro ci la wonon gonga ko fi ci mum ci biram tagat yaram tofsal sur rusé fofu ci deku ba Senegal lolé biram sayidina Omar Sidi lay don suko defé yeen gen tewdu taxadu ginaaw bak bi sudano mu tabanu ci yatal gi ak Serigne Fatou gi ci kala may ko ci barma So King FM, and I say, help me say. Hibari Besbe, Fisi King FM Radio, Nen Andasi ak Modou Lamin Saine. Hibari Besbe, Fisi King FM Radio, Nen Andasi ak Modou Lamin Saine. Leru jamono bakuba jibna King FM Radio. Radio bi ngeen don xar la indil na matal seen yakar. Ten bu fess bay ball ken du ko timadi la fat cianer. Gu jolli ci la dem ken du ko degma digelam King FM. Bat ñu amul bar King FM buy roja yi seen mbokk Modou Lamin Saine borom tembe tembe mo kaffare ci addu kay bi te mengo juromeli fan ci wérum April yamo altiné ci atum ñaari junne ñaar fuk ak ben ci woñu bu nasaran bi lay jotay xibar bolon kono real estate ñoko dépasser ba xibar di mëno tok seen nopi kaddu gi di tuké ko fi ci talé deñ jakalok ahmedia ci l'hôpital bi jappo xalawo jëm ci yoonu brikama bi comme nama ko jukewon ci ñël ben ci bi lay jotay otum xibar ci lañ koy tambali setti ci walum trade moy buntu joruñ ben gatchi fan ak djula gis na nañu na an lañ khatim ciap deugñ ciaba khalima ne nak commencé ko ci ben li fan ci wiru me wi nga xam dal mo nek sin kanam atum ñaari djunne ñaar fuk ak ben ci wañu bu nasran kep ko xam dal da nga yëngutu ci jaam malo ak jaam semen yow nak da nga am ab lensis manam dal ab keet bo xamne keet bubu manes na la dolel pour luñu mel nga man koy daf fi ci mum rew jamono bi mom buntu jori men gatché fan ali nga xam dal moy buntu ge jeund ak jaay fi ci mum rew sedi keta lam khatim ciap ko deugñ ko ciaba khalima moy commencer ko ci ben li fan ci wëru me atum ñaari junne ñaar fuk ak ben ci wañu bu nasran ñom nak dinen def sen kem tollu way katan pour kep ko xam dal da nga jëlé ab bagage bo xamne ci tugul ci biti rew fa nga koy jëlé mu babé ko fi ci mum rew mo xam sukur la mo xam li nga xam dal muy diw la ak yo xam dal daf day jëm ci lidi walum cin war nga am keet bo xam dal manis na la dolel pour luñu mel nga man koy tabu fi ci mum rew luñu mel nak mu ngi xew ginaaw gu sunen sax mom jowriñ bi
feñu na fofu ci pencham ndew rembi pencham bi nga xam dal fa lañu fassé du noti lan mo sababu lu mom yoyele tankam pour gestal desna indi ay leral ci jumtu way nga xam dal askan wi des nañ ko de jëfëndiko ci sergu hop hop bi nga xamne ñu koy némé ko fi ci mbiro bu yago sax gis na né marché yi ëpp doole gi bu fu duggé ñam nak lañu yuxu moy nak den son fañ tay fañu bëgga dé lolu luko waral moy sako sukuri ak sako mar yi nga xamne sergum serni hopun hapu mo sababu won sax gis na né mom sidi keta bam fañé fofa ci pencham dawdi mi gaana den ko sumonon manam dal amon na lañ jëlon daliko tek ci am ndodam lolou mod lan moy na indi fend yo xame dal fend yo nunu dina len nagn ba melni jant bu tousu bar mu wax lan ak lan moy sabolu ba tay ñom mala ñom sukur ñu ngi gëna servi ci rewum gambi mom nak lam leen digge won sax mod ne al khamis ba lañu wess bu fa tiwati fofa ci negi tane fi dina indi ab gënd ci mbirma way nak gis ne na la fatina dok fussel mom nak lam khatim deugñ ci abba khalima mom jowrin bobu modé né ñom nak commencé ko ci benéli fani ci wëru mé atum ñaari juné ñaar fuk ak benn ci wagnu nasaran képp ko xamné yow nak da nga jëlé ay bagage yo xamné askan wi dañ ko di jëfëndiko war nga am kéet bo xam dal kéet bobu dina la dolel pour gis dal mbirum jënd ak jaay war nga koy daf ci rom gambe bu sukunuko ci lu yëna ka bi lu xey fassal ba tay mom ba taxal bobu sax amna leneen lo xamné gis nañ ko fo moy ci walu lidi manam ñom semaine fi nga xam dal fa lañ koy jaayé ñu ne fofu ci biti rew ndat nak ci ñeul ben liñ ko daan jaayé ag ci jamono bi ñu tollu tembe tembe lool nak outina mo sabablu ab bu ciopté gis nañ ko ci mbir ma buñ sukunuko ci li ne ka bi lum xey fasal ci teunk dal biñ naré fa sukunuko ci liñ dekkñ ci pataxal bobu nonu ne nak ga buntu jorin ben gatchi fanaga li nga xam dal muy jullo fi ci rom gambi amna ab taxaway bo xam dal taxaw nako pour gis dal li nga xam dal muy bagage yo xamne yu da jugge ko fofu ci tugul pour kep ko am dal dang koy indi di gam ket yo xam dal des na la mana donel to lolu lañ ci djublu moy gis na dal bagage yi sédu hop hop yi nga xamne ñu koy némé ko fi ci num rew ñu xoli mbir ba mënu nak lañ koy gëna ñongo laté guñ koy ful bam gëna am solo bu ko défé askan wi seen dulli nak dana gëna mucc ay ba xibaat bobu yene kay bi li du oyo ci fatou ne dog nako xamle buñ bay ko ci lolu xamna ba tay ci walum jënd ak jaay sax fa lañu dess mom papalo fofu ci tundu ciaku bantang mom nak moñu fa demal amna lajab tontu bo xamne mom papalo doxna fofu nunu ci ño xamne ñu ngi yëngutu ci bobule fan ci mbiram bu ndog jënd ak ga jaay bu nekké japp ni na wala amna lajab tontu bo xamne doxna ñen ño xam dal ñu nga yëngutu ci bobule buntu su ko defé denen tewlu mom papalo parce que ab lukulu mom len fa nemeku muy jëna ka jaay bi nga xam dal askan wi nga xam na ño nekké ci bobule tundu ñu ko fay def bu ko defé ñu tewle bobule xibar buñ ci bayeko dina jukkat leneen lo xam dal keti yegle kay xenen ko fassal papalo ci yaatali ba legi rek ñu ngi toxani ci foire international bi fi di direction bi amna aja bo xamne ak client la mom te fekk na ko muy jënd ay ciub aja tay naka nga gisi place mala fekk bi ci malien bi fi ni est ce que ciub bi yomuna seru di yomuna ma sha Allah tawfakalla maniya bi ku baax la man suma harit na way lu muy jaay lu baax la lu yomb la wa man na xam nga artiste la lu baax rek lay wër mais mom fum joge mali lay joge mali lay joge gis na ne mu ngi tek ay ciub yu très bien ciub bi ba seru ciub bi seru dara yombuna yes hier 20 heures facebook lo bëgg mu fi borodé lu bax dal mu fi dal yu bax dalay wër carte mbassé risque col du santoko mais fune loy wax way farafagne ak sénégambie bi yépp pour ñu ñëw farafagne wa fune ni may wax wa sénégambie wa farafagne ñu ñëw dina ci bagage bi da suma mère bi ku bax la te lu muy jaay lu jarna mam may mi lu muy jaay mam maliye bi lu muy jaay lu bax la lu am san la man nak artiste la yu bax rek lay wër wa yu bax rek lay wër wax deug yalla wa gannaaw ba legui ci foire bi ci parafene ci amna fi suma ben chairman bo xamne ma nga ko fekk ci place am ndeysan mu ngi tok ma laj ko am bien suñ tollu ni aja foire bi num demé ndax client ya ngi ñu wa foire bi neexna ya ma gëna xam gis nga place ni ma sha Allah bagage yep bes na Senegal
mbokk yi ñu sant leen gërëm leen bu baax képp ko xamné ya ngi dégg 94.7 di King FM radio ganaw té ñu ngi fi ni ci farafagne fi gis nañ la farafagne am amna ben événement bo xamné ñu ko organize ci ni ñu gën ko xamé ci international Sénégal mbé international trade fair jité ko ñu gën ko xamé ci Aladji Mbay mom moy président bi aram laaj ko tay bis bi ni ci trade fair bi amba ñu ko gisé assalamu alaykum rahmatullah ñi ngi nuyu wa farafagne yépp di jital neub bi monsieur le maire di nuyu askanu farafagne ak exposant yi nga xamné andan nañu ñew fi ci farafagne waaw farafagne mom ñu ngi organiser comme nim ko waxé rek foire ñun ñi diko wax foire ci Sénégal and ci wa ak wa Gambie mais wax deug yalla dal muy foire bo xamné spécial la muy foire international ci farafagne bo xamné lepp ngi fi lu way soxla mi ngi fi ci prix bo xamné yombuna donc so ñewé lepp lo bëgg donc fi am inshallah wa ila sibir lo pourquoi ngeen choisi am farafagne fi ni waaw li tax ñi ko ñew farafagne def fi foire duñu gis né Sénégal ak Gambie yépp ben la ay doomu nday lañu ñi am xalaat di ñew waxtaan ci ak monsieur le maire nako dañu bëgg nak def ben foire bo xamné Sénégambie ya lay tuddu ñi and ci mu rafetlu ko biñu waxé bobu légui mu itim yépp moy nan la foire bi di réussir jaay kat yi nga xamné jugé nañu Sénégal ñew fi gis ci seen bop ak ñi nga xamné jugé nañ Gambie ak wa Gambie nga xamné hit andil nañ leen bagage yo xamné dañ daan dem Mali wala ñu dem Niger wala ñu ñew Sénégal dug fi jënd te prix bi nga xamné andil nañ leen ko fi ci Sénégal bi wax dëgg yalla suñu demon ba Mali duñ am ciub yu mel nona wala suñu demon ba Dakar duñ am dal lu gëna yomb lolu mais ci bi lolu en foire bi ñata rew ñoko ñoo fi ñoo ñoo wara fekke ci foire bi waaw foire bi amna da ma ngay jégul ci dog dog bobu dunu batay denen xusat ci bi de xibaari comme fama amone fofu ci tiaku bantang papulo mi nga xamne moñu fu damalon ci ab foar bu gay tek te lolu li sabab bi pour gis ne denen gëna ñongal ci walum dox ni ni jula bo xamne mo dox digënté Sénégal Gambia Gambie ak Mali ak yenen dëkk yo xamne ñoo xeq wawulé tundu lañ ci jublu nak moy gëna ñongal gëna ful Sénégal kom bam gëna am solo papulo moy don topal bobule xibar di jeglu ci bobule dog dog luko warlon moy kuren mo demone ci bir keur gi xamna ci kanam tuti dina ko dalal tay mom bo CEO bu King FM radio moy borom radio bi mu ngi fi tay ji ci bir keur gi ci kanam tuti dina ko dalal ci bir xibar yi ngeen deg mom borom buri rojo yi rojo bi nga xamne ci jamono gi moy toj dekk bi moy xoyam xoyami dina ko dalal ci kanam tuti wacc ci na ci bid dekk bi mom Aladji ci kanam tuti lay don ma dalal ko tayji mo wara nek gannu auto xibaari koku moy borom King FM la taw lulu ñu xusat ci leneen ci bid xibaari ci comme fama emon wala nama ko jukki won ci ñeul ben ci walum Madi Jobaté Madi Jobaté nak tayji gis na ne mom dalna ki di president Adama Boro ak nguuram lolou lo dal bobu laka sabab moy gis na ne mom njin mi ci ñeul ben sax dafa tagone ci samedi bi nga xam dal mom lañ nek ci wala mom lañu wess dina gongé ko fi ci mimrew dam demale ci tugul ci biti rew fofa ci Dubai te tukum bobu sax lañ fessulon ci bobu le bataxal lañ fa ciapon Khatim ku dëgn ciaba Khalima moy abou tukup nemeko la fay am naka nunu da fay dam di liggey gëna ful gëna ñongol mbiram kom gi ak yaxanal gi way gis na njin mi nak dama bobu nunu mujjuto antu ginaaw nak bam ko daqlo ba ay yenn jëmmi jamono li nak bam xawé gis na ne ki di Madi Jobaté nak nek ab gu ndaw bo xamné daf la taxaw dodd pour xex walum ak gelef doma dama teji nak mom nak lamoy laccé mune askan wi nak wonnu ñu gën daf seen këm tollu way katan ñu laacc ki di président Adama Boro njitali rew Gambie lan mo tax nak mom njin mi mu ngay dem fofu ci tugal ta andu ci ag bokku ni gëmbi manan dar ki nga xamne mom len toftal ci gënaawam mu ne nak la gis na tamit tukki ki di president Adama Boro bi sax jamono bi njëmi mu ci lif manan dal ñu koy noppalagum te livam bu bununu ndar kep lu gut ko
mo wara gogé kon fi pour jëmalé ci diwan yi di tugal mom ma dé jobaté mëne lulu gëlema na li di xalam mi naka nunu mëne tamit dina gëlema ñeneen ño xamné nek neen dombu julu rom mi mom nak lamoy sakku mëne nak what was the urgency or the emergency manam dal lat ak lan mo taxone président Adama Boro don kirkiri pour da fay jëmalé li di Dubai mëlu nak wana lé ci nopi nit ñi ndax nak tukim bobu nam ko wajalé nek na waj bo xamni dal xel man ta nagu mbir mu ñu mel yolé kaddu du sumay kaddu nak bu ko keñ jël fini dama ko askene kuko garal mom ma di jobaté mom nak lamuy sakku ci président Adama Boro leul nak gey ñew indi ay guest yo xam dal manis nako jëfëndiko wala ak nguuram gugu nunu ñu wax tukki bi nga xam dal mu ko doon tukki Dubai lan ak lan mo tax ñu famu ko ak tukki bi lan ak lan moko sabablu fi ci mimre wala lan ak lan mo waru loxon ki di président Adama Boro amul yene bi pour gis na dana gongé ko fi ci mim rew ci samedi bi nga xam dal mom lañu wess dal di babé ko fofu ci Dubai wa gis na tukki mbolé fa mu ja taga tembé gis na mom ki di madi kaddu yi nga xam dal mom garal nako mo ni fum nek nak askane nak war nañu xam lan ak lan mo waral bu bari tukki way nak bin su ko ndiko ci lu faté nañu ga lañ tatane ñu ne nak ki di mom ki di ndin mi ak ki nga xam dal mom leen mo nek fofu ci state house yoré ci walum buntu wa li di jokloy ak xarañi bañ ko laje sax mom nak yew ci yabi adu ci mbubule mbir lan mo waral president Adama Boro fomu bubule tukki way nak madi jobate mom nak lamoy laccé mënu tukki bi lan mo tax nañu ko doon fatfaté manam dal di ko doon def ci tembé tembé gi mënu loolu bëggu jimi ñu ñew léral ko askan wi ak ñi xam dal ñoo dëkke fi ci réew mi yolé cadeau bu du cadeau Modou Lamin Senna ko ko garal moy madi jobate buñ bay ko ci loolu ñu xusaat ci lenen ci bid xibaari fekk fa operation zero crime moy kurel bo xamné jamono bi ñu ngi fi ci mim réew kurel boole la sen taxaway ñom nak ñoo taxaw deddu pour ar askan wi naka nonu dakalu finna yi xamne toujours ag girawali ak musiba babako mbay yi xamne dañ ko de neme ko fi ci mim rew ndiki demulu tolok ci li xam dal moy ñen fuk ak juroom benen ci ay doomu adama ñom len def nap ne len rap dal di len japp ta fa len jappe moy fi nga xamna moy fi ci dekk bu terre bi ci banjul ak ci goxub wesku lu jonne ñom nak la leen jappé moy nak lañ leen duj baramu tumal del ko galako senam doddu moy ñuñu nek leen ay ño xamné daf kat yu ñaaw teuf leen lool mo sobalu ñi nga xam dal nek leen operation zero crime lool boko déggé batab tubab la kurel bubu moy uyo nunu kurel bubu la moy tekké ci kala moy koccu banma wala ci lakum wolof ñom nak ñoo taxaw joddu pour gis dé dañu ar da nit ñi wala gudi bu joté ñuy dem ci ruqani pour luqati ñi nga xam dal dañ fay dënd def yefi ñawtef ak girawali ndiki demu nak lu tolok ci li xam dal moy ñen fukki nga juroom ben ci ay doomu adama ñam nak dal leen japp té nak ñom sañ ñen yene wu né mom leen té boy xema depuis operation bobu nu ben commencé sen liggey bobu ci jamono gogu ba ci jamono gi ñu tollu tembé tembé jappane lu tolok ci timé bu tégal fukki nik ak gu juroom ñaari nik ci ay doomu adama tolu nak ñin tumal ñuñu manan dal tumal leen jël galako senam doddu moy doomu adama yu nunu de nek ño xam dal ay daw daf ko tu ñaaw tefleen buñ sukunuko ci lu yene kabe lu mu xey fassal lu nak du kaddu Modou Lamin Senne du sumay kaddu nak lu yene kabe bind man nak mom lay netali gis na sañ yi nga xam dal jappone lan ñu ne ñaar fukki ak juroom ñaar ci ñom ñun nak nun gambien sel manam dal nekkun domu judd remi way nak ñeneen ñi ñom ñep fi len fekk mbax manam dal gambi gi fi len tosano waaw waaw gaay ko wax de ñu ne fu nekk nak ñom nak jappune len te nak wuy tak der yi ñu ne dinañ continuer daf sen kem tollu way katan pour lepp lo xam dal mën nañ ko dinañ ko def pour gis de nit ñi nak dinañ len ar sen jumtu way nga xam dal dañ ko re am fi ci mim rew ndet nak gaga ba dekk bi sax gis na ci ay beus lañu genn upp doore gi ñu doon yuxu ne karange gi deggurut karange gi deggur mo sa bolu way tak dere nak ñom dañ taxaw jaddu pour daf sen kem tollu way katan dal di ñakante doomu adam yi nga xam dal toujours dañ de def jëfëñ jo xam dal nak suñu manam dal di ye akum finna di yëkëti jëfëñ jo xam dal xëñna mu na indi akum girawale ñun nak kurel bobu den taxaw pour gis dal luñu mel dess dañ koy fank fi ci mim rew xibaar bobu fatou ne wax ñoko xamle bu ko defé xamna dina ko ñew dalal ko ci bir kër gi mom alaaji borom king fm lolu dess dañ ko sentu ci ginnaw bakku bu sudano yeen teeru len taxelu We'll be right back.
accès la mission. Mbokk yi batay ni nga nak King FM 94.7 ci xibaaru digg beccegi comme nama ko jukon ci ndelben mom Alaji borom King FM mu ngi fi tay Alaji mang la nuyu dila dalal ci xibaar yi yu sal may bobu nuyu okay yaangi live on aya ñu la dalal ci okay acha ñu la dalal ci biit kër gi man nga nuyu askan wi xamal len yow yaay kan wa mo la man la Alaji Cheikh ma ngi ci biit kër gi may borom King FM ñoo ñun ñoy borom King FM man ak staff yi ñun ñoy nekk borom King FM Alaji tay da nga la ko fana fana fi de jere jeuf ci lolu Alaji nga nekk ko xam dal doomu juddu rew mi nga ñu gis yow mi ya tabax fi King FM muy radio bo xamne suma mas gi ñu ngi fay ñew di wetti sen ba ñak lan mo indi xalaat bi ba nga daf mbiram radio fi ci rew mi wa mo la min man dama nekkon xale fi nekk fi young boy jegal mayet bi waaw wa dama nekkon fi waxambaane di wor di def lu nekk fi di jemal digenti luma laal du soti xam nga so yaala dimbalé mané ma dem America te bu ma dem America tam ay nit ñoma dimbalé so domi arab mu nek rek fo tolo rek amna kula jappale be nga aga so buma yalla dimbalé ma dem be america man tam mané ah kana domi rew mi la duma tok america mané dama tok pour duma nguur gi defal kana domi rew mi la man tam dina jima try ma defal dara suma dika ba nga xamné dina mëna jëriñ suma domi rew jëriñ bi neeku ne comme suma domi ndeyra wala suma raka wala suma mak wala suma domi mak dama adama bo day helaté nonou rek do meuna jëriñ sa bopa sa so jëriñ dafa wara yaatu so silama yalla jox helaat bi ne luma meuna def rek moy ma try ma liggéey suma on halis mu ñew sam par radio bi non la def nak ma nga xamal askan wi radio bi dafa am lukulu wala yow kenn ya ko tabu waaw man ma suma halis yeb radio bi yeb suma halis la ci katani yalla ak yoonenti bi ya yalla moma dimbalé mom jox makatan may mo wet gu yaram mo meuna dans ma dolé dama dans ma dolé jaayuma dara dama liggéey ñaxal ñu sampa radio bi suma xaaliss la okay gis na radio bi amagut ñaari arsa waye bokku na ci radio yo xamné nit ñi dañ ko dé déglu bu baaxa baax ku lolu lo am pour addu ci waaw domi adama lepp loy duggal rek manam ñakalante am bu bari domi adama waru ta doxé nonu domi adama loy mëna defé moy sa lu nga ut ko ci yoon nga tek ko ci yoon mu nekk lu nga xamné lula lew la xaaliss lu lewé lu mu tuti yalla mo ci dé ak am na ñu lay dem Europe di jaay drop di jaay lu nekk am alis xaj bari di ci mëna def dara lu nga xamné domi adama dina ko mëna gis su mata domi adama fo mu ndi nekk rek wéda yaangi Gambia wala yaangi America ak fo mu ndi nekk rek if so nekké ci place ngour sax luñ la fay nang ko doylo soko doylo lum tuti foko def rek yalla mo ci def barké bobu nak mom la yalla def King FM nekul man la dé lolu mbirëm yalla la yes masallah Alaji lolu amna solo askan wi yobanti nen ma ñu ne dem bobu ci dëkk kawé yow ñu fa am antir bu ko défé bo xam nga rondal bo tuddé ci rondal gis di mëna déglu xibaari lolu ma yang ci liggéey wa rondal mom xamna ko xam nga man doomu fana la tembe man lo wax ci Wallof rek dama koy xam wa man amna keneen kuma jangal Wallof tam muy alpha wa mom tam keneen ko dégg Wallof la wa so affaire antine bobu wax nañ mako barki demba so amna na dal dina trabe yobu ben susuma dika wa na fexelu wax dama xamul na because man yefi electronic o xam nga yefi technology bi xawma ci dara wa na sék ko xamne xamna naka la ñoo défé pour ñu mëna am antenne fofu su ko défé da nga gis ne Boris Sabakh Sanyal Balangar be Kaour xam nga ñoo ñepp dinañ mëna dégg radio bi ci katanu yalla lool amna solo lan leen sentu ci Elegi King FM xam nga jëmoro bi King FM ngi King FM lan leen sentu ci lu ci kanam inshallah wa xam nga sa doomi ci rew sumu tay dara ci rew te mu juddo fa bayam juddo fa yayam juddo fa mu maga fa ben nek fa xam nga bam nekan goor yalla diko dimbalé koku tam nguur gi dañ am dañ ko wara jox doole nguur radio dafa nek lu nga xamné media la ci radio du mëna nek lu nga xamné dañ ko défé
manam luñ wax ci radio bi rek nguur gi wala opposition bi ñu gisé ko né dañ leena attaque ya nga dégg lolu suñ ko défé rek radio bi du dem ben xibaar du am ci réew mi ah réew pour mu dem radio moko amé ah ñu dé jogé ko bitim réew ak ñu nga xamné seen xalaat mu ci biir réew mi ñu mundi dem ci radio yoyu di wax seen xalaat yi su ko défé nguur gi ñu mi tam ñu ubil leen yoon bobu nekkul ne man doomi réew mi la nekkul ne suma waxé dara adama baro rek dama bañ adama baro wala suma waxé dara oncle ousseynou daba dama ko bañ wala suma waxé dara amad ba dama ko bañ diirit réew mi ñun ñoko boka ñun ñepp suñu kalifé fi lañ jidoo ñun ñepp ñu magé fi yaro fi so da nga gis ne nguur gi ci bopam ño wara manam ñu ko enu xam na ko olof lañ ko déxé ku enu lifin ku enu naka rek da nga nangu ñu sagala so nguur gi nañ man luma ñaan nguur gi rek mo nekkame nañ baye nit ñi ñu dé wax seen xalaat yi man rew mu ma jogé ko deugala aaday duñ bénna ci saani duñ bénna wa rew mu ma jogé ko ñuy tass xibaar yi lu leen neex lañu wax ci rew mi te kenn du leen attaque duñ dem di jël seen place yi di leen pitch ya nga dégga duñ dem di wax naan ah radio bi mu ngi wax li radio bi mu ngi wax li wala nga dégga ci radio bi dara rek nga yow nga xamne ya nga liggéey ci nguur yi nga ko kenn ci bir radio bi wa yeen ci radio bi lu mo wax ni seen radio bi lu mo wax na le xam nga lolu dafa ici confusion na nguur gi relax opposition bi nañu relax ñu xamne radio yi dañ fi wara neeka doomi réew mi leen mom te ñu ngi fay seen loi ñu ngi fay seen taxi nañ leen baye ñu def liggéey bi su ko defé ñu gëna yaatal liggéey bi nga xamne dinañ ci mëna ubbi télévision radio yi borom nga xamne ñoo day gëna seen xalaay xaaliss yi parce que xaaliss ñu xuta am xaaliss mo xamne ya ko liggéey ñu xuta am liggéey dafa metti nga dem liggéey sa xaaliss nekkal ci CD bi taxaw nga baye sa jabar baye sa yaay baye sa doomi ona sa nga nekk ci cede bi nga liggey sa xaliss bubu nga ñew ci ko sa rew jël sa doomi rew ñu nga xamne bokku la ñom dara ñu nekk fofu di liggey ñom ñu wax lu naadi ci nguur gi rek nguur gi dem tej place bubu wa lolu lolu dafa metti mo la lolu ra ci ñew alaaji xam nga fi amona jamono radio bi tejeun nañ ko lolu lan la ci mëna bañ ko tejeje sa waye yobu wonen ko de dadi international wa comme luma wax rek deug la so liggéey sa xaalis kenn du dugal sa xaalis place nga bëgg ñu tej ko wala nga ñaaka ko ku nekk rek sooy dog dogit moo tax nga yaa ngay dog sooy def dara pour nga am njëriñ moo tax yaa ngi koo def dëgg la bu ko nguur gi defee xam wala ban basis si lan lañ ko tegoon moo tax ñu tej ko so duma mën a tumaal nguur gi si dara waaye dama lu ma ñaan nguur gi rek moo nekka ne ñun doomi réew mi lañ te ñun ñoo leen sànni carte teg leen fa muy opposition bi te ñun yaakaaruñ dara suñ doole rek lañ yaakaar so suñ xaalis ñoo ngi dugg ci ci réew mi fii na ñu nguur gi di gën a encroach buñ dee jël di tëj suñ place yi di ñu teg ñu coono parce que suñu tegee coono ñu ngi ko teg doomi réew mi so ñu dee gën a yaata man loolu rek laa ñaan nguur gi daal nañ dee nañ bàyyi media bi ñu free let them give them freedom of speech su ko defee luñ bëgg a wax rek ñu wax ko as long as ñu faa liggéey nekkuñ di saaga réew mi bu ko man du ma dee saaga man borom rajo bi du ma saaga kenn so ñu nekk si rajo bi kanaa nekkuñ di saaga président bi nekkuñ di saaga ministère nekkuñ di saaga ñeneen ñi ndax seen xalaat rek la ñoo wax nañ leen bàyyi ñu dee wax seen xalaat ñuy bàyyi di media bi ñu free loolu daal maa ngi koo ñaan nguur gu nga xam ne yaa ngi ci réew muy adama borom muy keneen nañ dee bàyyi media bi bu free loolu daal loolu laay ñaan. ok jërëjëf alaaji ci njense bu mu njense nguur gi looy dink ndaw yi tout tànk yu ne ci réew mi fii. waaw ndaw ñi dafa am lu nga xam ne mu ngay dem mooy comme laay Facebook bi mu ngay dem WhatsApp bi mu ngay dem ñu ngi nitaalu bitim réew di dugal si Facebook bi ñu ngi demal nit ñi live WhatsApp. am na ñu nga xam ne bitim réew ñu ngi dundee ne bitim réew dafa neex bitim réew ku la wax ne la bitim réew dafa neex daf laa nax ñun nu ñoo def bitim réew su ko doomi réew mi ku yàlla dimbale na nga tukki loolu moom ñu laa gë ñu laa ñaanal si loolu waaye ku xam ne ni yàlla mayul la nga dem nga tukki ndax yaa ngi si réew mi fii góorgóorlu soo demee di taxani ma te xam nga taxani ma te moom la dem si àll bi téye ma tey di dog di ji ko jaay parce man loolu def naa ko man béy naa fii gerte man balaa maa dem Amérique su ma laa siyee fukki mbaami gerte ak ñeneen ti laa am. ku na nga daan béy. of course si loolu laa yeroo man dama daan béy taalibe laa woon you know lu nekk def naa ko fii balaa yàlla di ma woon yoon waaye jëluma gaal dem Europe xam nga so maa ngi ñaan doomi réew mi ku xam ne ne yàlla dimbale la nga mun a tukki. yàlla na la yàlla dimbale si yoon waaye ku nga xam ne amuloo yoon pour tukki nañ jéem a traay ñun ñëpp ñu jóg ñu dem liggéey yi
gisal ligay mo lamine mo amé réw politique amé réw tok rek adama waro dis da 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 lolu amé réw lolu daf dé tardir réw amerika so démé nit ñi duñ dé nelaw suma la waxé amerika sometimes 6 hours la dé nelaw do ko gom 6 o'clock la dé jigé ko suma ning ma dem ligay 7 o'clock la dé duggo suma kër yéné suma dom weekend rek la ko di mëna gis so ndomi réw mu nekk ci réw mi nañ jog ñu dem ligay ligi aduna bi ligey mo la meuna gene ci yeb du politique du wa du dara jogol nga dem ligey lolou dal man ko ñaan doomi rew ak lo mu ndi def rek mo meuna am sa everyday 200 300 jogol nga dem defi lolou way jeureuf allah xamna ñu ci jotay xibaar bi dañ ko gëna yaatal ci benen fan loy tagoto wa dama fi jaaro rek xamna yow ya ma tek ci bu ma ñew nuyu mbokay lu nga def ni rafet na trop te content na ci trop te ma ngi gërem president bi